askan yépp déglu ñu ñun dañoo am président Macky Sall keneen am sa président wala nga am sa leader bëgg nañ kenn ku ci nekk ba bañ ñu tudd sa leader ñu bàyyi président Macky Sall ci jàmm ñi taxaw ci perchoir bi tey yépp ci suba ba léegi ci président Macky Sall ngeen ni wax lu tax sama mbokki wàllu yi yéen xanaa da ngeen a ragal xemes mi fi jógee léegi le dossier de Karim Wade c'est Mimi Touré président Macky Sall bokk na ci premier dàqam mag Mimi Touré seen dossier Karim Wade moo tax c'est lui qui a dajale des dossiers ñëw na am na lii am na lii am na lii am na lii ba dugal ko ci kaso bi kooku ngeen ko war a laaj mais pas le président Macky Sall booba ka fa nekkoon moo toogoon fee moom ngeen koy laaj leneen li may wax gis nga constitution dafa am ci dëkk bi su fekkee da ngaa interprété à ta manière am na keneen ku génn interprété neneen nee na président Macky Sall am na droit à un deuxième quinquennat bi ñu tëgg référendum président Macky Sall amoon na mandat wu 7 ans lan ngeen bëgg 7 ans 5 ans da ngeen koy jaawale ñun jaawalewuñ ko sama mbokk mee toog moom a may espoir ma jàpp na ne président Macky Sall mën na présenté waat en 2024 borom lu weex lii moo ma ko may parce que moo ko wax ci rajo yi seen leader moo toog na rien n'empêche au président Macky Sall de se présenté 2024 su gagné les élections en 2019 eh mbokk yi bu leen ñu sonal bu leen dëndëmal xelu askan wi monsieur le ministre les 14 morts ci mars bi passé kañ nañ leen di acte su nit taxawee génn ci télé bi ñu suba deret dana tuuru ñu xëy suba deret tuuru xanaa kooku moom lañ war a laaj ñu dee l'islam ci boppam nee na rëbb na ku yee finna jour boobu kan moo yeewoon finna mooy ki woowoon nit ñi na génn leen marche ki woowoon nit ñi na génn leen toj ki woowoon nit ñi na génn leen kaas mais arrêté yéen tamit dimbale leen ñu lii musul xew assemblée nekk naa fi 2017 ba jóg fi kenn musumaa dégg ma xuloo kenn xamee wu ma xuloo mais ba ngeen ñëwee ba léegi bu ngeen ñu saagawut yéen ak ñuy dóor bu ngeen ñu saagawut yéen ak ñuy dóor bu ngeen ñu saagawut yéen ak ñu song ku taxaw wax ngeen jóg na da ngeen koy dóor mais arrêté keroog seen conférence de presse bi lan ngeen fi wax am ngeen doole gi wane ngeen ko tey seen i leader ñoo toog ne yéen am ngeen doole gi pour régler ñu ñun assemblée nationale wane ngeen ko tey mais bu ngeen ñu dóor dee leen dóoranteeg seen i morom góor du dóor jigéen monsieur le ministre nañ ko faj nañu arrêté jigéen ñi ñu buntu xatal fii ci assemblée kenn du wax ku wax ñu saaga la ku wax ñu defal la vidéo ku wax ñu xas la waaye yéen da ngeen a gën a patriote wala da ngeen a gën a gëm yàlla ji ñu nekk ci wàllu justice di atte te loolu ëllëg ñoom lañ koy laaj fii ku fi atte ëllëg ni ñu la laaj li nga fi atte danañ la ko laaj ci sa bàmmeel kon nag bu leen jàpp ne yéen dong yéen a gëm yàlla ñii gënu leen a gëm yàlla monsieur le ministre beneen bi may wax gis nga troisième mandat nañ ko bàyyi constitution bu la ci bu ci prononcé wu amoo droit tey taxaw di ci wax li la fi andi mooy ñu voté la sa budget su jotee constitution bi dana ci prononcé wu président Macky Sall nag dana leen a tiital ndax da ngeen a jàppoon ne assemblée nationale tey jii bu ngeen ñëwee ay cohabitation ay li fi amoon li fi am kay moo yéex li fi jàll li fi jàll man namm naa seen Cheikh Mbacke président groupe parce que ñoom ay débat digg lañ leen doon defal tey jii bu débat bi fooree rek bu leen waa benn bokk yaakaar manee ci wax rek ngeen andi xeex andi saaga di langaa miitu ci ay problème yoo xam ne dara la Amy Ndiaye defut lim fi wax mii ci internet bi il n'a qu'à dafa rapporté ay fait fii à l' assemblée nationale may leen ñu jàmm ngir yàlla ak salaam ñu liggéey ngir réew mi may leen ñu jàmm ñu débat ci dossier yi nga xam ne moom lañ fi andi may leen ñu jàmm bàyyi leen jigéen ñi ngeen dóor bàyyi leen jigéen ñi ngeen di saaga jàpp leen ci seen i leader ñu jàpp suñu leader président Macky Sall ba élection di élection ba léegi moo leen di raw xanaa loolu ngeen ragal kon bëgg leen mu présenté wu présenté wu kay bu ko nit defee ci élection boo jàppee ne da ngay gagné bul génn kenn bu jooy bu yuuxu demal élection ñu sëgg bëre ku man duma.